salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jili jaaga ndongal Cheikh Madiba Sylla moo leen di nuyu te di leen siyaare di nuyu suñ mbokki Baye Fall yëpp di nuyu suñ mbokki soldaar yëpp di jiital ci nuyu bi nag Baye Sëñ Jeng mi nga xam ne mooy jawriñu kuréel bi di ci teg sëñ Magat Jaw ak mboolem ñuy bokkal liggéey bi yëpp di leen siyaare bu baax a baax di wax ne vidéo boobu ñu dugal nag mooy commanda carabinieri bu Singoña. Yàlla dafa dogal nag tey jii mu woon waxoon ne daa bëggoon ñu dimbali ko ci setal dëkk bi setal Singoña ndax daa gis ci màggal gi xëy na taxawaay bu ci gaañi taxaw ci xëy na setal beeg waajal màggal gi moom mii sax yàlla dogal na fan yi màggal gi dañ ci amoon ñun dañoo amoon jafe-jafe fu ñuy defee màggal gi biñ demee nag ba nga xam ne tubaab yi wax nañ ne ñu daal danañ mën a jox salwaay ku koy garanti moom mi moo taxawoon ne bu dee ñii moom mën naa leen garanti nga xam ne document yi ñu ci waroon a filmaare yëpp moom moo ko filmaare bi màggal gi jàllee nag mu woowaatoon nu nenu daal gis na bëggoon xëy na sunu diggante mu gën a ratax ba tax mu santoon nu nag bâtiment yi nga xam ne dafa nekk ci biir Singoña te kenn dëkkatu fa te bari woon xëy na ay taq-taq mu ne woon nañ ko ci dimbalee ci setal ko biñ ko setalee ba noppi nag ci la gaa yi doon yëkkati xasida yi noonu yi muy bisub tey jii moo tax ñu dugal ci doon leen ko leeral rek ñu xam ne tey jii daal ci loolu lañ xëyoon mbokk yëpp ñu ci bari wax dëgg yàlla teewoon nañ ci te it amoon nañ ci pas-pas ba yaakaar nañ ne daal nañ ko bëggee woon ñoom defe nañ ko noonu noo ngi jégglu ñëpp tey siyaari ñëpp jërë ngeen jëf إذا من يمن بتبصر سبحانه ربا إليه ألتجي ومن تفريج القلوب أرتجي أكرم به ربا يقول ما يريد من المنى من الخلق يريد سكرنا بقولي ما يوم الجميع عالمين جمال الله ربي زاهرا وباطنا حيث أكون راهلا أو خادما والمصطفى كل مسلم ومسلمات مخير كل مجرم ومجرمات كتبت أحمد صلاة آمين على النبي عليه السلام آمين كتبت أحمد صلاة على النبي عليه السلام آمين jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li nga arrêté doo ko mën a jox